القلبين في جوفه Darsu TV جعل أزواجكم اللائي mbokk yi seen bu bees tàq muy Darsu TV di leen gunge di leen andi lépp loo xamante ne bii seen mbiru diine la. أبناءكم أبناء yow mu bëgg a gunge sa diine aboneel fii ci Darsu TV moo lay jox lépp loo xamante ne bii njëriñ la ci sa diine commentéeral te abonné te partagé. فإن لم تعلموا آباءهم فإن mbokk yi Darsu TV dina leeral lépp lu leen demoon ci diine kon nag man mii de abonné naa. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم كاللاعين في العدوان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ورضي الله عن شيخ الأكبر شيخ الشيوخ برسق البراسق التاج العارفين ممد كل أولياء الرحمن أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني شيخ سيد أحمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه سقانا الله من بحره النور ورضي الله عن حامل الواهي طريقة التجاني مولانا وجدنا مام الحاج مالك رضي الله تعالى عنه وارضاه وأن به آمين وبعد فالعون من الله المجيد نحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw ba ñu musloo ci seytaane ñaan yàlla sunu borom boole ñu ci musal di sos sunu wax ci turu borom bi di tàmbalee ci turam bu sell boobu moo di bismillahi rahmaani rahim tur boobu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na lépp looy def te tàmbalee woo ci bismillahi rahmaani rahim loola du am barke kullu amrin di balin laa yabda'u fii bismillah fa huwa abtar mooy njadde suñ ko dee misaal mooy ci misaal rek fas bi ngay jël bëgg koo yóbbu dara di ko jaay far geen nga dagg kon bu boobaa kooku pour mu jar problème lay doon kon ñu ngi tàmbalee ci turu borom bi tabaraka wa taala moo di bismillahi rahmaani rahim di tàmbalee ci turam boobu di ñaan yàlla it lii ñuy def ñu eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin mu mel ne ñu dajee def lu ñu tuddee jamaatul ilmi mooy daje waaye pour xam-xam jamia nag dafa amoon ay shurut bu ko defee liñ koy defee mooy danga ànd ak wegeel mooy respect ñu def ko ngir xam-xam buñ ko def ngir diingat mbaa xuloo bi nan ko teg ci kaw génne loo xam ne ni moom mooy li dëgg bu ko defee ñu jëloon thème bi def ko ci julli nag yaatu na lool fas yéene woon nañ ko def ci beneen thème waaye ñu ñëw ko sàkku ci ñun waaye nag julli dafa nekk lu yaatu lool ndax borom bi tabaaraka wa taala moom moo ñu sant ñu julli mu di farata ci ñun borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ni ci alquran suratul baqara fa aqimu salata wa aatu zakata warka'u ma'a raakiin na ngeen julli taxawal julli waaye it na ngeen joxe azaka waaye julli googu na ngeen ko defee ca mbooloo loolu la yàlla gën a bëgg kon nga gis ne farata la ci yow julli farata la ci yow waaye en même temps julli ci sa mbooloo ma farata la ci yow ndax ni la yàlla sante nga julli noonu la sante nga dem julli ci sa mbooloo ma su fekkee amoo benn ngànt julli sa mbooloo ma moo gën fuuf julli yow kenn Sidna Omar dafa wax ci xadis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne salaatul jamaati afdalu min salaatil fasli
bi 27 darajaat julli kenn julli mbooloo gënee na ko ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar te daraja bu nekk ëpp na asamaani juróom-ñaar ak suuf kon kay loolu bari na kon farata la ci jullit bi mu dem julli ji sa mbooloo mu su amul benn ngànt te yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne yittewoo naa man yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxuma kii julli moom kese de maanaam ñi nga xam ne waxuma ko du julli de waaye ñi nga xam ne dañuy julli ba pare tëdd seen néeg yi julli jot ëllëg ko ñu jóg julli ci sa mbooloo ma defoon ko tëdd seen néeg yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na wala qad hamamtu an amura bis salaati fa tuqaamu summa amara bi rajulin yusalli nnaas summa antaliq maa'i bi rijaalin ma'ahum xasuman min al atab julli dana jot yitte woonaa julli jot ma yabal kenn na ko jiital mbooloo mi man ma jël ñeneen mbooloo yoo xam damay ànd ak ñoom ñu wut ay sayi mat jëm fan ilal qawmi ci nit ñi nga xam ne laa yashhaduuna du ñu teewe salaatul jamaati julli mbooloo fa haraqa alayhim buyuutuhum maanaam ma lakk néeg yi seen kaw ngir lan ñàkk a dem julli ji sa mbooloo kon nga xam ne julli ji sa mbooloo ma farata la comme ni la julli waay julli nag dafa foor ndax ginnaaw baat seede yi mooy ba nga ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te julli moom moo ci gën a màgg ndax màggaayam day wane ne rek lenn rek nga ci xamee ne julli dafa màgg mooy mbooleem seen ponk yi ngay gis shahadatu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah iqaami salaat itaay zakat sawmi ramadan hajjul baytillahi haram bu ko defee juróom yooyu ngay gis ñeenti yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla mi ngi koy wax joxe ci suuf julli nag borom bi tabaaraka wa taala dafa woo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba fa ko soob mu jox ko julli kon loolu day wane ne julli lu foor la lu màgg la julli tey ñuy julli juróomi julli yàlla sunu borom tabaaraka wa taala bi mu koy jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom fukk la ko jox kon tey jii juróom fukki julli lan waroon di julli waaye ci mbaaxug yàlla dogal alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla joxee juróom fukki julli yooyu doyadalu ko ndax kilifa bu la santee li war rek mooy nga def kilifa bu la santee li war rek mooy nga def yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla sunu borom jël juróom fukki julli jox ko mu jël juróom fukki julli yi ngir indil ñu ko yàlla ci mbaaxam mu boole mu dajale ko yonent yàlla Muusa mu daldi na ko sa borom lan la jox ndax Muusa alayhi salaatu wasalaam yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam naataango yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ko sa borom lan la jox ci serite ci yóbbul mu ne ko jox na mu juróom fukki julli pour ma jox sama xeet ñu julli ko ah yonent yàlla Muusa ci mbaaxam ndax dafa bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne man ngiiju woon naa ëllëg ma bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom ab yonent la mu daal dina ko man kaw sama xeet ñoo ëpp doole ñoo ëpp kàttan saw xeet ci doole te ñoom ñaari julli nañ leen daan jox te ñaari julli dañ ko daan foosi du doowuñ ko matal foofu kon dellul sa borom mu wàññil na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dellu ca kersa ga borom bi wàññil ko juróom wàññiwul benn de juróom la wàññi mu ñëwaat dajewaat ak yonent yàlla Muusa mu laaj mu ne ko wàññil na ma juróom mu ne ko delluwaatal bari na ba tey pour ñu njëkkalante temps bi rek yàlla dogal muy dem di ñëw di dem di ñëw ba mu des juróomi julli bu mu ñëwee yonent yàlla Muusa nar koo delluwaat mu ne ko rek res naa delluwaat sama borom foofu mu toog ci la déggee benn kàddu bu naan ko juróomi julli yooyu tilka xamsu faridatin moom la Seydi Hadji Malick di way wa tilka xamsal faridatin yakunu laha thawaaba xamsiina fi ixlaasi muxtadim dafa dégg kàddu gi mu ne ko julli juróomi julli yooyu ñu la jox képp ku ko saxal defee ko ñun la ko waxee jàppal na da nga am yoolu ku julli juróom fukki julli yooyu tisbaar fukk takkusaan fukk maanaam timis fukk gee fukk suba nga ñëwaat fukk muy juróom fukki julli waaye nag loolu fi ixlaasi muxtadi mooy da ngay toroxlu
ndax julli xusuun la wala yatruku sheytaanu yal'abu bi qalbika bul bàyyi seytaane muy fas sa xol ba tax muy maanaam effacer li nga xam ne moom nga waroon am ci julli gi ndax mën ngaa julli ba pare te fekk julli woo danga doon sëgg ka siggi rek parce que sa xel mi yépp dangaa war a def li ñu tuddee ak tëy mooy lan dangay jàpp ne sa borom nga janoo nga jël sa lépp jébbal sa borom fàtte ne yow nekkatoo ci àddina lan moo waral nga naan asalaamaaleykum pourtant dañoo toog nii ba ci yàgg ñu jug taxaw si gis ñëw toogaan nga naan asalaamaaleykum lu ko waral dafa am foo demoon nga ñëw fekk fi nit ñi ne asalaamaaleykum léegi fan nga demoon kon jamono bi boo kabbaree rek jàppal na yaa ngi janoo ak sa borom yow daal nekkatoo ci àddina nga toroxlul sa borom ca rukon ya ca taxawaay ya ca sujjóot ya ak ca toogaay ya kon jullee ngi noonu yàlla sunu borom moo ko màggal mu am nag loo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da ko wax te mooy salaatul wusta mooy julli digg mu am ay wuute nag waaye borom bi def ne xaafidu ala salawaati wa salaatul wusta wa qumu lillahi xaanitiin na ngeen wat seen julli juróom ak julli gi nga xam ne moom la ñu tànn ñu dexañ ko ci biir julli juróomi ñii ne jullik suba la ñii ne jullik tisbaar léegi li tax ñu ne jullik suba la parce que laylatal isra yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci guddi la rañaan te ni mu demee noonu la ñëwaatee ndax diggante bi mu demee ak fi mu ñëwaatee nee nañ fa mu tëddoon tàngaayu lal baa ngi kon yàggu kon ci guddi gi la ñëw kon kay bu fekkee jox nañ ko julli ci guddi gi kon suba bu jotee daa war a waaye boo demee ci Muwatta bu imam Malik maa ngi ko doon liir dafa wax ne Sidina Jibril alayhi salaam bi mu ñëwee li mu njëkk a jiite Yonent bi alayhi salaam mooy salaatu zuhr mooy tusbaar julli tusbaar la njëkk a jullee mu ñëw mu jiite ko ci première waxtu bi maanaam bu demee ba sa xam naa bu gën a reetoo foofu waxtu bi day xaw a du tuuti waaye daal ñëw na ñaari yoon jiite ko ci tisbaar takkusaan jot mu jiite ko timis jot mu ñëw jiite ko suba jot mu ñëw jiite ko ci ni ñu koy waxee jiite ko kenn jàpp na Yonent bi Jibril moo ko doon jàngal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo waroon Jibril bu ko defee timis ñëw géwee ñëw kasaalika ba suba ñëwaatee nag mu julliwaat ak Yonent bi ci yeneen heure moom ngay jàng ci Laxdari ñu naan la moxtaar ak daruri dafa njëkk a ñëw julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci moxtaar mi wëlbatikuwaat ñëwaat julli moom ci daruri bi mu ne ko ñaari julli yooyu ñu julli démb ak tey yépp moom mooy waxtu julli yi bu ko defee kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax julli daal mi ngi noonu am na ay farata dañ koy xaar ci question yi am na ay sunna am na ay ngeneel farata nag buñ ko waxee ci julli mooy loo xam ne boo ko bàyyee ci julli ji julli googu du baax faw danga koy indi sunna nag soo ko bàyyee am na fooy jaar julli gi jag ngëneel nag boo ko bàyyee moom amul dara julli gi yàquwul doonte perte nga sa ngëneel waaye nag julli gi moom yàquwul kon bu ko defee pour ñu masala yi gën a kii dañuy yemale foofu mënoon nañoo bind sax lu gën a bari lii waaye bëgg na masala yi gën a ñu tuddati parce que lii nii masala yi ëpp solo masala yi moo ko ëpp solo borom taalim dafa wax ne benn masala bi nga xamee ci jamee moo ëpp doole foofu mokkal ñaari seti giléemi téere kon in uridu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.